al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal lislaam. sëñ bi fii sëñ Tuubaa itam daana wax ngëneel yu bari ci yoo xam ne liggéeyal yonte bi am na ko liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam daa bari ngëneel. sëñ Tuubaa da wax ne daana ci wax yennati mbir yu ko dikkal ci liggéey bi muy liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne liggéeyal yonte bi ci laa ko amee loolu boo ko daa wax day wax ne loolu dama koy wax ngir sant yàlla xam nga suñu borom da wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith xéwal yi la yàlla defal te ko waxtaane ak jublu ci sant waaye bañ ko wax waxi ngir sant moo tax na sëñ bi daa wax xéwal yi ko yàlla def jublu ci nag ak sant mooy wax ne qultu wa qasdi tahaddusun bima lii qaadahu wala yurini niqama mooy lii sama jubluwaay mooy sant waxtaane xéwal yi ngir sant yàlla. bokk na ci li mu wax ci li mu amee ci liggéey yonte bi mooy li mu wax ne dalla ala kawni xadimal mustafa salla alayhi rabbuhu kama taba fawzi bi shay'in gaaba an siwaahu wa anna daaka fi lladi yahwaahu wax na ne bokk na ci lii tegtale ne man maa ngi liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li koy tegtale sallallahu alayhi wa sallam mooy li ma ci amee te mooy amee naa ci mbir moo xam ni ku dul yonte bi sallallahu alayhi wa sallam rek ëmp na la nga baax am siwa ku dul yonte bi rek li ma ci am ëmp na la li ma amee ci liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ëmp na la loolu nag mooy tegtal ne man maa ngi ci liggéey bu wér maa ngi liggéey ci anam bu wér di ko liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni itam li ma ci amee itam lu yonte bi bëgg la itam waa na dëgg fi lay xaw ci li yonte bi bëgg yonte bi gërëm ko la baax te yonte bi tànn ko loolee laa ci amee te ay mbir la yoo xam ne ku dul moom rek ëmp na wax na feneen itam ni wa huwa alkarimu alladi li qaada xidmatahu wa qaada li minhu sirran yufhimu al ulama wax na ne moom mi mooy ku baax ki nga xam ne am naa tawfiix yi di ko liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam waaye itam bokk na ci li ma ci amee mooy secret boo xam ni day wedam loo mboolem borom xam-xam yàlla jox na ko ci ay secret yoo xam ni day luuloo day wedamloo borom xam-xam wedam mooy ñàkk mën a wax mooy bokk na ci mën nañ koo jàpp rek lu mel ne xam-xam yi ko yàlla defal nga xam ne ku mu toogal rek loo bari bari xam-xam ndax bari na xam-xam yu am yoo xam ne jëlewu ko ci njàng moom sëñ bi yooyee nag ku mas a toogal te ngay borom xam-xam da ngay mujj nongul ko moom sëñ Tuubaa xam-xam te ne boo dee Murtani bari na ay niti xam-xam yu mag yoo xam ni ci jamonoom dañ daa wax ne ñoom sëñ Tuubaa nongul nañ ko xam-xam bu wér ndax nattu nañ ko ci xeeti fànn yi nga xam ne ku dul borom xam dëgg-dëgg buñ la ca nattoo nga daal te yëpp buñ ko ci nattoo day jàll kon loolu ñu ngi ko amee nee na ak xeet yu mel noonu waxut secret bi dëgg-dëgg waaye mooy yi mel noonu rek ci ay xeeti mbir yoo xam ni ku dul moom daanaka wala jaaroo fi mu jaar yàlla dana ko taw taxal wa min xidmati rasuli sallallahu alayhi wa sallam xaaza cheikhu sirran aziman afhama alulama wa ajaza almutasawifata xaasatan qabla aamati nnaas ولا غرو والأمر كذلك أن نرى قوة تأثير الشخصية على الجماهير تزداد كل يوم وقدرته الفائقة على الإقناع تتضاعف على مر الزمان مما أعطى الطريقة المريدية جاذبية فعالة مكنتها من استقطاب الجماعات والأفراد إلى صفوفها فصارت بذلك عملاقة الطرق الصوفية في المنطقة وأمسى الشيخ المؤسس كبير الشيوخ وسيبقى السر في هذا أمرا مبهما dafa wax ne bokk na ci secret yooyu sëñ bi junj foofu yoo xam ni tax na borom xam-xam yëpp wedam ci ñàkk xam dëgg-dëgg secret yooyu mutasawifa yi muy kilifa yu baax yi sax borom xam yu baax yi ak nit ñu baax yi sax agguñ ci man koo xam dëgg-dëgg loolu mën sa cee moom daa mel ne junj na ci rek ne maanaam yooyu ko yàlla defal tax na buñ gisee jeexital bi muy jeexital ci nit ñi
maanaam li mu amee ci boromam rek moo tax mu am jeexit ju rëy yoo xam ne mi ngi koy jeexal Sëñ Tuubaa xam nga ne am na jeexit ju rëy yoo xam ni di seet day yokk nit ñi dañ ko bëgg koo xam ni daa sax duñ ci ànd ak seen sago léeg-léeg loolu nag ba tey secret bu lëmu boo xam ne kenn xamul sabab bi ñi bëgg li tax nga bëgg Sëñ Tuubaa fi ni mën a koo expliquer mën a koo wax nekk noonu itam sëriñ bi ci jamonoom képp ku mas a toogal su wax ak yow rek sa xol day daal di nangu la mu wax loolu ba tey lu yéemu la ci moom loolu moo jural yoonu murit gaaw a xëcc nit ñi xam nga yoonu murit yàggugul ndax sëriñ bi ñu fi jógee 1927 te itam mën nañ ne daal ay 1895 xam nga la dem ci géej ba mu tàmbalee woote ca Mbàkke Kajoor loolu ay 1882 83 du sori foofu loolu ak léegi nag mën nañ ne téeméeri at yi bu tegee la muy teg ma tëggul fanweeri at 83 ba 1883 ba 1983 loolu mooy téeméeri at 83 ba léegi nag fanweeri at la ak lan ak lu topp kon téeméeri at ak fanweer mën nañ ne la am ci bu fekkee ni jàpp nañ ne foofee la yoon wa sosoo ay loolu ay mbiri xam-xam la yoo xam ni aju ba mu tàmbalee woote daal mooy booba waaye li ñuy tuddee yoonu murid am nañu jàpp ne bi mu jotee wérdu bi la judd ndax wérdu buñ maanaam tariixa buñ ko waxee ci taxawu mooy wérdu maanaam yoon wu am wérdu woo xam ni bokkul ko yeneen tariixa yi loolu la ñu tuddee tariixa mais tey am na kilifa yoo xam ne dañuy àgg ci mën a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme Cheikh Sidi Mokhtar Kounti waaye kenn du ko tuddal yoon ab tariixa daana àgg ci gis yonent bi ni ko kilifa yu baax yëpp gis te ñu baax ña la Sëñ Tuubaa jëloon na kiyam jëloon na wirdu xaadir te jaare ko ci moom moo yeesalaat wirdu xaadir moom daana wax sax ne ku may yedd ngir maanaam wirdu Cheikh Sidi yi ma jël say xit bët yi wal xadari xam nga loolu la jox soo xam ne ma yedd ngir wirdu bi ma jël ñu Cheikh Sidi yi na xam ne moom suñu mbir maa ngi moom dana wute ndax lam ne bëgguma caane jub ko bu fekkee lam ne lu jub la itam bëgguma boog a jub kon nekkoon na jël ko léegi nag Cheikh Sidi moo xam nga amul tarix kenn du ko tudd tarix ndax amul wérd wu ko yónte bi wax moog Cheikh Ahmad Tidiane ñoo maase waaye Cheikh Ahmad Tidiane fi ne dañ ko tudd wérd ndax dañ ko tudd tarixa ndax dafa am wérd woo xam ne bokkaliwu ko yëjëres te moom doonoon na saga yi duggoon na ci yeneen tarixa yi moo tax ne yenn borom xam-xam tasawuf di wax ne wérdu bi mooy tax tarixa bi Sëñ Tuubaa ba muy njëkk a tàmbalee woote booba wérdu xaadir la doon jëfandikoo daan ko jox it mag ñi mu àndal amoon ndigal ci yonent bi itam ci yar leen ci ginnaaw bi jël na yeneen wérdu yi waaye da ko jël ngir barkeeloo rek ginnaaw bi nag bu ñëwee ba murta na rek la ko ci atum ci bag sasin foofee la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe wérdu bi nga xam ne wérdu maaxuus wérdu boppam boo xam ni bokkut ak yeneen wérdu yëpp boobee nag la maanaam li ñuy wax tarix ci bu fekkee dañuy wax ci wàllu xam-xam maanaam lu tege ci ay tegtal waaye nag lii moom mooy maanaam ba mu tàmbalee woote moom ma nga tàmbalee ci Mbàkke Kajoor loolu boo léegi nag téeméeri at la ak fanweer ak nangam yàggagul waaye gis nga yàlla def na tawfeex yoon wi dem na fépp mbooloo mi ci nekk itam waxtu dañuy gën di yokk donte nag ñi nga xam ne ñoo jiit maanaam waxuma ña ca kaw waaye suñu classe nga xam ne leen tudd ay sëriñ la ñu war a ne nekkuñ ci loolu yeexal na doxu yoon kon wér na nañ ko war a xamle wuñ ko noonu waaye la ànd ak loolu lépp teewul jëmmi Sëñ Tuubaa moom mi ngi def di xëcc nit ñi di ko sopp waxtu ne mu jaral leen seen lépp loolu nag ba tey ci secret yooyu sëñ bi junj rek ne nañ ko amee ci liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li mu wax ci yooyu mu amee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci liggéeyal ko
mooy fa kullu man xassahu lbaari bi xidmati fala yulaaqi siwa albushra walam yahini képp ku yàlla jagleel liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mbégte rek lay taseel te du doy di mukk wax na itam wa bi xidmati almustafa sallallahu alayhi wa sallam qahara al aada alladina kaanu yatarabasuuna bihi wa tarada iblis alladi kaana yatarassaduhu fi ljihad al arbaa ci liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne itam ci la note mboolem noonu yàlla yi ak noonu lislaam yi ci la dàq itam iblis mu daw wax na ne ala alladi kawni xadimahu zahar fi lbarri walbahri wali qitli qahar wax na ne nekk yi ma nekk di liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ na fépp waaw géej géej jéeri ji ñëpp léegi xam nañ ko seen nañ ko mu leer nañ mooy nekk gi ma nekk di liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallam waaye wali këttuli qahar mooy sama noon yi ñi nga xam ne dañ koy tërali pexe ak yëf ñooñu suñu borom notal na ma leen ci barke liggéey bi may liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallam kon liggéey yonte bi gis nga yi ma waxagoon da nga ci dégg ne bari na yu ci ne ay secret ngi ci yu bari yoo xam ni kii liggéey yonte bi rek moo koy am bokk na ci itam not gi ko yàlla notal noonu yi dootu mën nañoo déggee ne kon ci barke liggéey yonte bi ci la ne sallallahu alayhi wa sallam alladi xidmatuhu qad sarafat li gayrihi al ida maxan fan sarafat loolu wax na ko mooy liggéey bi ma koy liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam moo dox sama digganteeg noon yi maanaam noon yëpp seeni pexeek lu mën a fexe duñ ma mën a dara li ko war mooy liggéey bi may liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam feneen fu wax ne alhamdulillahi alladi axrajani min yadi iblis alkathir alfitani ila alhuda bi xidmati alkitabi wa xidmati almuxtaari bi sawab maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moom a génnee ci loxol iblis jëme ma ci ak njub te ma teg ko ci kaw liggéeyal alquran ak liggéeyal sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na feneen fu wax ne xidmatu xayril aalamina jaaliya xaaliyani fa duuru minhu xaaliya liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mii ngeen ji bindeef day mboolem ku ma bañ rek dana la wuññi dàq la jële maanaam ba nga sori ma kon loolu wane na itam liggéey yonte bi kon ba tey loolu it ngëneel kooku mu ngi ci moom mboolem ñi nga xam ne dañ lay contre ak ci lay bañ da leen di sore day sore la sa diggante ñoom bokk na ci itam li mu wax ne xidmatuhu anni al uyuba azhabat wal istiqamatan wasafun wahabat mooy liggéeyal ko génne na ci man boo dem lu nuru sikk Sëñ Tuubaa xamuñu ci moom sikk wax dëgg yàlla waaye moom it mësta gis ne maanaam léppam daa jàpp ne ay sikk la waaye nee na liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li ko laabal dindi ci moom mboolem luy nuru sikk jox ko itam istiqaama loolu lépp ba tey mën nañ ne bind la ci noonu mooy liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam gi ma koo xawoon bokk na ci lim day jariñ mooy dina la génne ci mboolem luy sikk yóbbu la ci ngën ji istiqaama mooy li gën a kawe mooy karaama bi gën a rëy yàlla la wax wa axbaru bi anal istiqaama nihayatu salaahi wal karaama wax na itam ne safa baqa i kawniya xadima mubqin awniya bi man adama xawniya bi yaanil mukaddiri wax na ci lu bëree bëri wax na ne maanaam liggéey gi may liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moo sellal sama nekk fi sama des fi maanaam bokk na ci li ma ci amee mooy des fi di dund ku jag di sell boo xam ne dara luy nax di ko am na feneen fu wax ne xidmatu xayril alamina ahmada alayhi taslima karim alxawida farraxat alqalba wa nafsi tayiba wa bi makaarihi li xayri zahabat yi liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci lim ma defal mooy dafay bégal sama xol di defar sama bakkan mboolem li ma bañ itam mu di ma ko dàqal day wane ne yooyu yëpp kon ñu ngi ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy di defar xol te ci dugal mbégte
di la dindil sa sikki bakkan te li nga bañ lépp mu di la ko dàqal. bokk na ci itam yim ci wax mooy yassarillahu bi xidmatil makin kulla asirin raadahu kun fa yakun mooy ci liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla yombalal na ma ci lépp lu jafe woon lu di dara jafeetu ci moom loolu ba tey kon ci ngëneel yi am ci liggéeyal yonte bi ci la bokk mooy day yombal lépp lu jafe waaw suñ bi wax na ne mujj na dara jafeetu ci man lépp rek yomb na ba tey wax na ne fa man yudim qasda wajhillahi xidmatahu fa innahu sawfa yaxda bil atiyat képp koo xam ni yaa ngi saxal di liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir jëmm yàlla kese dañ ko def ngir dàkk ci xéwal yi ñu wax ni waaye dañ ko def ko ngir yàlla kese nee na kooki faw ay may yu kenn xamul ñu dana ko dikkal maanaam ay may xeeti may yu bari yu ko dikkal te bett ko ba tey itam wax na ne ala alladi xidmatuhu qad zaxzaxat li gayrina shaqan wa fawzan manaxa mooy liggéeyal ko ak texee di damaa dàqal mboolem lu di texee di ba pare itam ak texe la ma xëccal damay xëccal ak texe ak mbir mu jot loolu ba tey kon ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy day dàq mboolem lu ak texee di baatu wolof bi bu ñu ko waxee day mel ne yowmal xiyaam waaye texee di saqaawa bu ñu ko waxee ci arab léeg-léeg ñu jublu ci naqari xol da koy dàq nga xam ne toujours waxtu wu ne ak lu mën a xew rek da ngay bëgg am na ñoo xam ni bu seen lépp jagoon seen adduna baax yu bari alal teewul dañuy bari ay mer ak li leen di gaaw a tàngaloo waaye kii xolam jag dëgg nag xol ba dara du ko merloo fe ne lu mbir mi naqari day bëgg moom te yu mbëgg ci xolam kon nag xol bu jeg moo koy maye loolu nag mi ngi ci liggéey yonte ba tey itam wax na ne bi xidmati afuuzu inda mawti kama bihi udriku kulla fawti wax na ne itam loolu da koy wax rek ngir noonu mooy liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ci liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallam laay amee texe ci su génn àdduna jotee ay demee ba dee ñëw ci liggéey barke bi liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay amee ak texe lépp lu ma rawoon it ci laa koy jote kon liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën nga cee jote lépp lu la ma sa raw ci lu baax wala lu waay ma sa am ci kaw suuf ci nit yàlla yi ba tey itam wax na sax ne xabaatu kawniya abdallahi xaadima wa kawnahu liya yowmal xasri wa diini denc bi may denc di ko waajale ëllëg yowmal xiyaam mooy nekk gi ma nekk di jaamu yàlla buy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yooyu foofu la buntu boobu yem mu aju ci nga ne li liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yal na yàlla defal tawfiq mu di ko liggéeyal ci anam gam gën a bëri bu ko defee itam li ñuy defal sëriñ bi itam ci ay liggéey itam loolu lépp mooy liggéeyal yonent bi rek ndax sëñ benn liggéey la am mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo ko bëggee liggéeyal moom sëñ Tuubaa da nga koy liggéeyal ci liggéeyam boobee mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy diine ji mu doon jàngale nga di ko sàmm ak di ko jàngale sa kem kàttan soo mënee jàngale ngay jàngale soo ko mënta jàngale nag nga di jëfe sa kem kàttan li nga ci man te bañ koo saboote bañ a amee melo woo xam ni ñëru jullit buñ ko gisee dañuy bañ lislaam